salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jaamu ci Sen Sport 221. Kara Mbodj l'international sénégalais tey footballé fële ca Qatar ci club bi nga xamante ne mooy Al Sailiya moom nag kayiti xibaar yi dañoo fesal ne jamono yi seetlu nañu ne mu ngi def saison ndax li ëpp ci seeni match daf koy joué moom sax dañu seetlu ne fan yi dafa nekk di def jaloore ndax 11 type bi nga xamante ne mu ngi aju ci 8e journée ci li nga xamante ne mooy Star Coupe moom Kara Mbodj daf ci bokk ndax match bu rëy boo xam ne def na ko ci lii di nga xamante ne mooy quart de finale yi ñoom dañu doon joué ci li nga xamante ne mooy quart de finale lii ñuy tuddee Star Coupe mooy coupe bu Qatar ñoom ñoo daal di dóor 3-0 Kara Mbodj def match bu rëy ñu boole ko sax ci li nga xamante ne mooy 11 type muy joueurs yi nga xam ne ñoo gën a ràññeeku ci 8e journée boobule. gannaaw loolu Kara Mbodj mu ngi def li nga xamante ne mooy championnat bu baax ndax kat clubam boobu joué nañu lu toll ci 17 match ci saison bile moom nag 17 match yi joué na ci 13 te 13 yi 12 yëpp titulaire la moom ki nga xamante ne mooy Kara Mbodj jàpp nañu ne daal jamono yi mu ngi def li nga xamante ne mooy jaloore foofu nga xamante ne mooy ci championnat bu Qatar atam nag jamono yi buñ koy xeema dina toll ci fanweeri at ak ñaar moom Kara Mbodj ñu bëri nag doon ko laaj ci temps yi yëpp Kara Mbodj kon mu ngi ca Qatar di def li nga xamante ne mooy ay jaloore comme ni ñu leen ko waxee joué gum na 13 match 12 comme titulaire ci championnat bokk ci li nga xamante ne mooy 11 type bu aju ci li nga xamante ne mooy 8e journée ci lii di Star Coupe. keneen koo xam ne moom jamono yi mu ngi def jaloore fële la ca France ci li nga xamante ni mooy club bii di Red Star di équipe bu Habib Beye bi mooy club boo xam ne Habib Beye moo leen di entraîné mooy club bu kii di Pape Maïssa Ba ak ñoom Cheikh Ndoye Red Star nag jamono yi dañoo am li nga xamante ne mooy beneen victoire bu am solo seen diggante ak Sedan la woon ki nga xamante ni nag mooy Pape Maïssa Ba moo dal di def ab triplé maanaam ñetti bal la dugal moom gone gi dégg nga di Pape Maïssa Ba ci fàttali ki nga xamante ne mooy Cheikh Ndoye mooy capitaine équipe boobu di Red Star Habib Beye ancien international sénégalais mooy entraîneur équipe boobu di Red Star ki nga xamante ni nag mooy Pape Maïssa Ba bile moo def triplé ci match boobu nga xamante ne Red Star muy étoile rouge ñu ngi ko doon joué seen diggante ak club bi nga xamante ni mooy Sedan 3-1 la jogante googu jeexee ñetti bal yëpp gone gi di Pape Maïssa Ba mooy ki ko dugal. ki nga xamante ni nag mooy Boubacar Kamara mii de kii di xibaar yi dañoo fësal ne moom nag jamono yi Manchester United dañu koo bëgg xam nga démb rek ñu ngi doon wax ne moom Boubacar Kamara day jóge foofu nga xam ne mooy Olympique de Marseille ndax contrat am kat juróom-ñaari weer ci des wala juróom-benn weer ak lëf moom Boubacar Kamara kii di xibaar yi fësal nañu ne Manchester United dañoo gis ne jamono yi moo nekk di perfect replacement pour ki nga xamante ni mooy Paul Pogba. ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara kon mën na dem foofu la ci English Premier League bi for free nag maanaam librement bu dee signé wuñ ko ci janvier bi la ndax comme ni ñu leen ko waxee juróom-benn weer ak ay fan moo des ci contrat boobule te ki nga xamante ne mooy Paul Pogba jàpp nañu ne dina jógee Manchester Boubacar Kamara daal la Manchester United teg bët jamono yi te ñu ngi dox ci mbir moomu ngir war ko mën a signé ndax moom la ñu gis ne daal pour ki nga xamante ne moo war a remplacer Paul Pogba Boubacar Kamara mii mooy ki mu war a doon. ki nga xamante ni mooy Kalidou Koulibaly l'international sénégalais moom nag nekk capitaine Lions yi nga xam ne jamono yi dafa amoon blessure moom nag jamono yi kii di xibaar fësal nañu ne day tey jii gis nañu ko muy entraîné dafa beru nag moom kese di daw loolu nag nekk xibaar bu neex ndax kat jàppoon nañu ne ñeenti semaine moom la ñuy fësaloon ne moom la war a toog dellu seegul nag ci terrain bi waaye ak lu mën a xew lii moom dal na xel ndax gis nañu ko muy daw ñu jàpp ne amaan na balaa yàgg dina dellu si waat ci terrain bi ñu bëri amoon ak jaaxle ci ndax Kalidou Koulibaly dana mën a dem ci li nga xamante ne mooy CAN bi waaye lii de moom signal bu am solo la gis nañu ko moom képp muy daw di wër li nga xamante mooy terrain bi tey jii ci talaata ji buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ki nga xamante ne mooy Antonio Rudiger bu Chelsea football club bi nga xamante ni moom contrat am ak club boobu day waaj a jeex ndax juróom-benn weer a ci des ak i fan te ñu jàppoon ne dina dem fële ci Allemagne gannaaw bi ko Bayern na bëggee waaye nag kayiti xibaar yi fësaloon ne Bayern na dañoo raxasu ci mbir mi ba mu set ndax salaire bi nga xamante ne Rudiger mu ngi koy laaj pare wuñu mukk ngir fay ko. ñu jàppoon ne Real Madrid wéetoon na ci li nga xamante ne mooy mbir moomu ndax ñoom pare woon nañu ngir jox Rudiger li muy laaj tey jii kayiti xibaar yi daal dinañu bind ne Manchester United dugg na ci course boobu kon Manchester ñoom kat jamono yi ñooy nekk ñi nga xamante ñooy rivalu Real Madrid ci li nga xamante ne mooy mbirum Antonio Rudiger bi nga xam ne moom comme ni ñu leen ko waxee saison bii bu jeexee day jógee foofu nga xamante ne mooy Chelsea football club. Kylian Mbappé moom nag jamono yi gannaaw bi nga xamee ne dafa amoon déggoob secret digganteem ak Real Madrid te ñu jàppoon ne bu saison bii jeexee day dem foofu gannaaw bi ñu ko bëggee woon te Paris Saint-Germain bañoon leen ko jaay ñu ngi jàpp ne kii di Kylian Mbappé amaan na waxtaan bi mu waroon a am digganteem ak Real Madrid ñu war koo mën a fësal mu ci janvier bi dinañ ko ajandi ba jëmi jamono te it kayiti xibaar mu ngi fësal ne moom Kylian Mbappé moomu la sax fan yii ñi nga xamante ñoo di Paris Saint-Germain dañuy jëngalaat dossier bi dañuy woowaatoon ñi nga xamante ñooy ay représentant am ngir war a waxtaanee waat li nga xamante ne moo aju ci contrat bi ñu ko bëggoon tegal
waaye daal li nga xamante ne moo mujjee ci mbir moomu mooy dara sottiwu ca ndax kat tegal nañ ko sax benn offre boo xam ne dinañu koy fay salaire boo xam ne mooy doon ki ëpp li muy fayeku ci club boobu mooy raw Neymar ak ki nga xamante ne mooy Messi maanaam moo leen di ëpp xaalis ci li muy fayeku waaye daal dara sottiwu ci mbir ma déggoo amul ñu jàppoon ne sax xañ na janvier bii li nga xamante ne mooy waxtaanam ak Real Madrid dina nekk lu fës ndax xam ngeen ne ci janvier bi nga xam ne joueur bu juróom-benn weer dese ci contrat am na droit ngir waxtaan ak beneen club ba fixé li nga xamante ni mooy seen transfert comme li xewoon niki daaw niki comme David Alaba ak Bayern wala boog David Alaba ak Real Madrid xam nga daaw ci janvier bi la ñu doxoon lépp ba mu sotti loolu nag moo waroon a xew ci janvier bi waaye jàpp nañu ne loolu du sotti ndax li ko yàq mooy li nga xamante ne mooy tirage bi xew ci li nga xamante ne mooy huitième de finale Ligue des champions yi jamono yi loolu moo tax kii di Mbappé moo tax mu change maanaam Real Madrid ñoom itam daal di xalaat ne loolu nekk na loo xam ne bu fekkente ne def nañ ko fësal nañu ne Mbappé ak Real Madrid am nañu déggoo loolu dina nekk pression bu rëy a rëy ci ki nga xamante ne moo Kylian Mbappé supporteru parisien dootuñu ko may jàmm loolu waral na ba jàpp nañu ne lu aju ci mbir moomu bu dee déggoo am na it kenn du ko yëg bu dee déggoo am na dañu koy nëbbu ba li nga xamante ne mooy jogante googu dal di weesu fileeg foofule moom dégg nga du ñu fësal lenn loo xam ne aju na ci transfertu kii di Kylian Mbappé war a dem foofu la ci Real Madrid bu fekkente ne sax transfert boobu dana xew. ki nga xamante ne mooy Divock Origi nekk attaquant bu Liverpool moom kii di xibaar yi fësal nañu ne ñaari club bu italien yi dañu ko bëgg muy AC Milan ak Atalanta pare nañu ko signé sax ci janvier bi ndax Divock Origi kat dañoo seetlu ne day moom temps de jeu am dafa limité trop foofu nga xamante ne mooy ci Liverpool li muy joué bariwul te mu ngi fay bëgg a yàgg nag te joueur bu baax la attaquant la boo xam ne moom waa Belgique la nekkoon na fële ci Lille ca France fa la ñu ko signé woon mu doon def foofu ay jaloor yu am solo avant Liverpool di ko signé waaye daal boobu ba léegi dara changé wul li muy football bariwul donte ne Liverpool seen attaquant bi dafa blessé muy Firmino taxul ba mu am sansam moom kii di Origi loolu waral na ba jàpp nañu ne mën naa am mu dem fële ci Italie ci club bu mel ni AC Milan wala sax boog Atalanta. ki nga xamante ne mooy Sergio Kun Aguero di attaquant bu FC Barcelone bi nga xamante ni dafa amoon jafe-jafe ay jamono ci ginnaaw muy feebaru xol bi nga xam ne daal dina ko woon dal jàpp nañu ne ni ki suba dina amal benn conférence de presse te la muy waxtaanee mu ngi aju ci wàllum retraité maanaam bàyyi football. kii di xibaar loolu la ñuy fësal conférence de presse moom dara xew kii di Aguero moo koy def war ci ànd ak président bu FC Barcelone muy kii di Juan Laporta. ñi jàpp nañu ne am na yeneen joueurs yoo xam ne dinañ ca teew la muy waxtaanee nag bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi du lenn lu dul de annoncé ne moom day bàyyi football. ki nga xamante ne mooy Samuel Umtiti amaana dina des Barcelone ndax ki nga xamante ne mooy Xavi nee na moom dinañu am solution pour ñooñu nga xamante ne mooy kii di Umtiti ak Philippe Coutinho waxul nag solution bi lu mu doon waaye nee na jàpp nañu ne de balaa janvier bi dinañu am li nga xamante ne mooy solution te xam nga Coutinho gis ngeen ko keroog mu joué nekk sax titulaire gannaaw boo xamante ni moom nekkoon na koo xam ne gëjoon na am li nga xamante ni sax mooy temps de jeu ci club boobu di Barcelone voilà ñi jàpp ne amaana Xavi daf ko bëgg a jox sansam moo tax nee na daal Coutinho ak kii di Umtiti yëpp dinañu am li nga xamante ne mooy solution ci seen i mbir balaa li nga xamante ne mooy mois de janvier bii di ñëw. André Onana bi nga xamante ne mooy gardien bu Ajax bi nga xam ne moom contrat am ak club boobu sax day waaj a jeex te am club yu bari yu koy topp ba ñu jàppoon ne sax dina dem fi nga xamante ne mooy Inter de Milan moom nag mu nekk joueur boo xam ne Barcelone lañ ko formé moom dafa wax nee na daal moom option bi muy njëkk a laal bu fekkente ne Barça ba pare nañu ngir signé ko moom Barça lay dem ndax foofu këram la voilà moom kon bu fekkente ne am na club yu koy bëgg itam bu Barça taxawee foofu lay dem moom kii di André Onana loolu la wax kon bu dee Inter bëgg na ko Barça bëgg ko day dem fi nga xamante ne mooy Barcelone. match bi waroon dox diggante Manchester United tey jii ak ñi nga xamante ni nag ñooy Leeds United wala Brentford Manchester contre Brentford la woon tey jii match boobu dañ ko mujjee postpone maanaam dañ ko reporté ba jëmi jamono li ko waral nag buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi mooy ay joueurs Manchester United yoo xam ne maanaam lii di corona bi daf leen laal loolu moo tax ba match boobu ñu dal koy ajandi dégg nga maam ba jëmi jamono. Manchester United nekk équipe boo xam ne seetlu nañu ne bi seen entraîneur bu bees bi di Rangnick ñëwee ak léegi seeni mbir dafa soppeeku ndax ñaari match yi nga xam ne joué na ko fi dal dina ci am li nga xamante ne mooy ñaari victoire am ci marqué ci ñaari bal waaye ñaari clean sheet ci ñaari jogante yoo xam ne kii di Rangnick amagum na ko ak club boobu di Manchester United.